ziar ziaratam bok internet yi nuyu nañ len ziar nañ len fiñ len dal nuyo di len wax na tay aussi dañ déplacer wu ñew ba fi ci geedje way ñew setti l'espoir de l'écurie walo le poulain de coach Harouna Sall mom la ñew setti le poulain de Aline Sey numéro 2 mom la ñew setti le coéquipier de Hassan Thiass le coéquipier de Mathieu mom la ñew setti tay fassiyene sik ak mom waxtaan en l'occurrence sama invité tay mi ngi wé ci turu Sandia Khay, jeune espoir de l'équipe du Wallo, mom la ñeu setti ci sen émission après combat puisque beure na yagul semaine bé passé beure na yagul saison beulé passé beure na def résultat ren mu ñeu beure ci cadre bobu ci lañ déplacé wu tay sen émission après combat ñeu fassiyene sik ak mu waxtaan parce que xalé bu ndaw la tay sama gaay jël ab ci de dire que ne mbeur bu ndaw bi moy maga doon mbeur bu mag kon ki ma ñeu setti tay xamé len ko rañé len ko bay len ko xel bu baaxa baaxa baax parce que da ci bokku buñ ko ci bolé da ci bokku buñ ko ci bolé wul da ci bokku Sandia Khay écurie Wallo moy sama invité tay rakaji ma lay ziar waaw ñu ngi lay xaar di bëggé aujourd'hui billahi minash shaitan rajim ginaaw bañ santé yalla julus yunit bi bu gëreum suñu ñaari wajuri xam di sant suñu sëriñ Sidi Hadji Boubacar yalla yalla yok léram taaj ñu ci bakéram di lu nuyu di nuyu mbokk internet yëpp xam ñuy sétan xam di leen bëggé di nuyu képp ko xam ni mi ngi bëggé lamb rek mi ngi safo di titoro surtout ñu sama fans Sandia Khay nga xam ni fu ñu woté dañuy jog xam di sonu ci ñun ma leen di xaar leen bëggé di leen sawda di le bëggé hein zé hein wa di wax ni yow nak yaay lamb quoi non yaay lamb dafa leer lool ma yow ya sañ wax taxaw jakkal ak man nan ma yaay lamb zé yow yaay lamb gis nga ñi fi nekk ni di soom ni xamuñu mbeuri ba ñeké boy yow da nga top mbeuri depuis mbabat ba ci kaw ba ci sou ba ci top leen ba seen entraînement top leen ba seen kër top leen ba lamb ja kon yow lo wax ci lamb rek man dama nan gongo kon lima la waxone rek yow yaay lamb musna duggu neegu kiwal am fu mu dekkone medina mu tokku deug fenen dama su ma ñara duggu neega mu xol ma ne ma yow est ce que amna neegu mbeur bo xamul ci lamb ji non dafa leer yow yaay lamb zé yow yaay lamb wa allahumma amin nga cër ci lamb wa dafa leer zé bokku na ci li waral tay ma déplacer wu ñew setti waaw lolu dafa leer parce que tourna ben instant sama xel dem ci yow ma def la seen gane ma xawma da nga genn waaw bobu dama gennon n'est-ce pas man la nak wiri jaari ndari tout temps bo yow mak yow fokh ñu tok jakar non li ni man dama ko yakamti won dama ko yakamti won ndax man lima leñ ci fokh ma wax ko ok da nga yakamti won jakar lok man da li zé mi li dama ko yag beug pourtant nak yeen sa ben boy ni mu grand bi mu ne ko na mu ne ma yi yow jakar lok yow fokh ma wadjal ko parce que yeen yi man xamar yeen question yek yoy nonu difa dañuy sour quoi mais yow da nga yakamti won jakar zé man li dama ko yakamti won ndax té lima wara wax am luma denc zé am lo wara wax am luma wara wax am luma wana wané am lo wara wané waaw voilà am lo wara wax am lo wara wané merci beaucoup rakaji Sandia Khay bu écurie Wallo mom la jakarlo ni waaw mom ko jakarlo Sandia Khay boko déggé manam sa moy sunu c'est moy sama village Wallo la nek quoi mi ngi nek département bu ñu wax Mbane mi ngi nek Richard Toll quoi wa di bege zone bobu zone tura bobu rek Mbane Ndiakhay Foss xam sanen jagle pomme di bege akhlu walo bi yep lepp ci walo lol lepp ci walo la ki nga tud yep ci walo lol yep dañ may ngemb suma amé combat dañ ci son disons pire walo way man may 100% walo fier ci papa sans ci yaay fier d'être walo ta amna lo xamni dafa nek man suma rêve quoi dafa nek suma nuñ koy waxé dama sama ambition dafa nek sama ambition ndax té boy set walé dañu amone ciir ci lamb ñoo amone ciir ci lamb bari won machallah nekkon ay jambar mayma touti daguma la buñ né walé buñ né ancien gloire dañu amone ciir buñ né walé buñ né walé né père mohamed ali buñ né walé ndeysane dem ci yalla ci père balagay buñ ñewalone père Daouda Fall buñ ñewalone père Ndiaga Sar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba ci Souleymane Diaw père papay Diawdine papay Mbaye Diaw lepp ci walo la nga wacc touti ñew ci ñom lac de guerre mais instant bi boy walo nak instant bi drapeau bi nekatul ci kaw di waaw lolu sun ambition la lolu mo gëna yok tax ñuy rayante tay walo instant bi au sommet fam neewon ci katunu yalla fa lañ ko yubbu wat ta man dina xar sama tang tubey bok ci ñukoy yobbu fofu non Aline Sey 2 suma mentor la suma papay lam la sama bayu mi le la koku non serreur la
dafa nek nak ikir wala xam nga legui ikir yi dañu wax ikir wala mais ñun ñep ño bokku ndey bay merci am fu ñuy waxe rek lolo fa démé nolo fa démé ñep ño bokku ndey ño bokku bay jola bi sérel bi sosé bi peul be ndiago bi ñun ñep ño bokku ndey bay non la démé yo comprendre nga amna tamit fo xamné buñ fa duggé da fay laaj des fois tamit ñu né wala wala yi ndiambur ndiamburi kadior kadiori lolo tamit des fois parce que ñun ci lamb lañuy wax ya may dégg ben instant écurie walo y avait des ténors sans bi démé tout non yaw nga nek un wala wala pur sang ne nga drapeau bi da manam da nga fassiyene jël drapeau bi deloko fam nekkon fako pay yobou wala ñu rombo ko sax insha allah rabbi wa ci tank yoy lañ nek boy du yomb wala wala do deg ken musuko yeb ken musuko jam nané lolu histoire histoire la lolu nonu ba xama tala tay der yaangi deg lolu ken duko faté ken duko faté ken duko faté ñun duñu yeb té duñu yapp ci walu bañkat la bañkat la motax lool nonou duñ koy utilisé ci lamb ci lamotax gën fier fier manam ko gis walu walu day fier ci woné né man walu walu la man walu la joggé fierté bobu lan wa fierté bobu manam bu fekkon tani ñun suñuy ay mam dañu nekkon ay tapet wala fekkon dañu defuñu jaloré kon tay di nga daw laqo wala affaire yone wala wala nga daw la ko parce que say mam ay ragal lañu won mais ko xamne say mam ay jambar lañu da ngay fier pour taxaw ne man fi la bok non la fa deme nak dama koy gis aussi ci bawol bawali bawol ñun ay bawol bawol lañu da ngay gis ne gaay dañuy fier pour woné lolu wala wala c'est pareil da ngay gis ne dañuy fier pour woné ñun ay wala wala lebu yi tamit nonu pareil lebu yi pareil tam gisou ay lebu la won fekke ay lebu sen refrain lañu yor ay lebu lañu nga nit li nga nek dang ci wara fier dang ci wara yusu ndour neena li nga bagn li nga don boko bagné dafa fekk nga gën ci ñaaw non la fa démé nak boy town man mu nani boy town la mu nani dama pass ñew mu nani wadla comme niko boy di waxé come on town xé nga né boy town nga bu la né xé nga né come on town la mais fan nga judo ma ngi judo dakar la judo ma ngi judo pikine nga pikine la judo yow boy town am town la da nga fier aussi ci kaw kaw bi nga do wa dama ci fier manam sey wayjur fuñ soxé ko waw da nga am fierté man suma papa walu jugé ñew tay fi ni da papa fouté la jugé ñew dakar fi gënd ko fi amana yow wa no la fa démé nak motax ñu luñ doon wala buñ doon dañ ci lu la duggal ci lamb nak boy yow lan mo sa histoire ak lamb sama histoire ak lamb mëna ni tamit batay daret ça ndax té bu ne kuy sa nijaay ñu ne abdou diouf moy sa nijaay abdou diouf mok sama rakku yaala abdou diouf sa rakku yaala sama rakku yaala haruna sal sama rakku yaala man boy set sama arrière grand parents sax ay mbeur lañ woon mais bobu dañu fété woon wala bo demon tay ji ni wala bu ne expliquer man sumay jaaru parents yi non di nga xamne man lima doon daret la quoi sa ci moko sa ci et puis ñun lool lañ foyé ñun bañ ñéké boy ñun defu ñu leneen dudul lamb dañ daan bëri football lool dong lañ foyé boy nak yow mission bi du yombu dé parce que yow buñ né jarbaatu abdou diouf boy abdou diouf def na dara ci lamb dé champion la tay ji mëno tuddu lamb té tuddo ko déjà mën nañ ñi yag na mais victoire am ci gri bordeaux da fay dess ci analu lamb victoire am ci malal ndjay da fay dess ci analu lamb mais victoire bi gëna éclatant ci carrièreu abdou diouf peut-être amna ño xamné danañ né digënté mak tiek puisque da ko dur mu daanu mais man dama nan digënté mak pakala parce que bobu pakala da fa né ci lancer bu exceptionnel affilé 10 combats 10 victoires gaay nan le ligne successeur de yekini liñu xol ci yekini yépp mu ci pakala yekini def na 15 ans sans défaite mais pakala moko na remplacer abdou diouf moko ñëk freiné boy yow mission bi du yomou de ma tagal ci te bobu nonu ñini ku beurek pakala xam commencé ko gafal ku beurek xam sa jarba pakala sa jarba day dé sa mbokk day dé wa sa gay nan pakala wañul dose bi mom mu ñew pakala nit kessé la pakala beure la am mom mu ñew affronter ko bam dañé pakala après luñu wax gis nga dañ bay di gafal nit gay nañ bay di gafal nit bay len lolou lolou ak lambu sa fait nañ baye lolou ay xala ko jël sa jarba day dew ak sa mbokk day dew luy lolou ndeysane il s'est défendu ndeysane jour mang koy deg émission mune yalla moy ray wallahi xama déjà den gafal nit diko jign lo xamné kuko jël sa mbokk day dew koku déjà tam nga ko dem
gis nga xam nga wa demu ta lol du yon ñun ci suñu biir la on est tous des sénégalais kon yenn yi nañu moytu diko tek ci deru ni wallahi te bëf moko ñëk fa récemment le béré xam nga ñak la ko daan mbot gis nga do placage la def raté sa way tegg ko mbot mu daal gis nga ci bu dir nit la nit la du len bu nekké ci dynamique di am dara nañ ko ko nangul xam ni li suñu borom moko defal et puis nit la quoi xam nga nit ñakul dara nit dafa wara am wa suñu gor yalla xam nga suñu gor yalla boy nango son ko xamni day daj ay choono lamu dafa metti zé yow xam nga li mala wax billahi xamna ci dafa metti yow yaangi biir la ma ngi seen biir depuis des années te xamna ni kudul mbeur do mbeur barki yoonte bi barki seigne babacar lamu dafa metti xam nga yoono nañ koy moy mbeur metti na lu ne wallahi mbeur warna meuna am lu ne mbeur tay ji ni mbeur bu ne tay da nga wara am sa keur bop dawal say 4x4 xama am ay soxna yu bax wala nga am soxna su bax wa am njabot yu barke billahi wallahi taala ay njabot 1 2 3 4 5 ay la la wax ay am lu bari lo xamne ku xol xamne ki choono bi mu daj faynako wa kon moy lol non mais bu ñewate rek moy comme lima la wax mission bi du yomb de yow sa mission du yomb mission bi té jarbatou abdou diouf def li fi abdou diouf def est ce que dina yomb waxuma la def lu ko raw ci carton yalla dina def lu upp lu mu def te mi ngi sun ginaaw diko sali au passage ndaysan combat da cey japp abdou diouf da cey japp bu baax combat fekko mi ko fek à l'extérieur mais def na ci dugal na ci loxo bu baax xam nga diko nak bu gëna japp quoi xam nga jarbat nijaay moy yaay gis nga nol nijaay moy yaay jarbat dafa fort quoi jarbat dafa fort sa nijaay sa grand harm na sal kaw rek la koy wowe man mom kaw rek la fuma ko rombu jarbat lamay wowe kaw la koy wowe non la deme yow comprendre nga lepp mais da cey japp wa gis nga mais kon yow sa nijaay lim nek États-Unis motax ma ñew fi nga may lakay anglais quoi dima jafé de kana yeah man am you are kana I'm kana man I'm kind of in. So how much you? I'm kind of in. Motax nga alignement kana bi tek chien. I speak very well English. You speak English? Yeah. Where you come from? I'm come from to Senegal, to Ndiaye. Yeah. To Wallo. From Wallo. Yeah, from Wallo. So what about the business? Yo, so I'm working in. I'm working into business. Business. To business, yeah. What's the money? With you? It's with you? And with me. With me, ask for how much for you for the money. What about the money? No, your money, my money. So, my son, the Aldar, my son, the Aldar. Don't you know what I'm saying? They have money, but I'm going to do my job there. Mais on est ensemble. Rakaji, Bundel said to Lambuji. Mon Luma Ler Lalo, I'm not even don't Abdou Diouf mom, definitely Abdou Diouf def. Du yomb. Malanak dogo def de, mais du yomb. Du yomb. Parce que dafa def lu ne wengi tay histoire lamb bu ne dictionnaire la turu abdou diouf mi ngi ci wala bok manela abdou diouf passe la ci am ya may deg yow nga joge ci souf wara ñew bokku fofu non ragaji mbapat nga waw boy set man dama xawa boy set suma arène dafa xaw yeex beuri arène dafa xaw yeex tax dama top mbapati walu amul fumu beuri wul da nga na joge fi dem wal man boy set sama carrière mbop yepp wal la ko def lu ci upp wal la ko def dakar bari na fi attention de man boy walay xamna len de ay ñom jackson fi ay ñom mbay jaw fi ay ñom jawdin je les connais très bien sama xarit sama dom nday la bari wu len non bari wuñ nak bari wuñ ndax da ngeen dan croiser fofu walo yeen ay ñom satiès bu école balagay satiès ñom sa walo satiès sa walo bari nañ ay ñom sa cior bari sa cior satiès bari nañ sa walo bari sa wal wa bari na sa ci école balagay mom lañu woy sa wal mom moy sa wal bari nañ bir koñam richard to wa moma dan kon mbeukante gi jeuk dan ci lamb mu nek defet mu metti sa première défaite combat nomé mo première défaite combat nomé bobu ma ñu bëré ay 7 combat ko mu 10 combat d'affilée yépp ma dan ko mom mu nax ma bon la wu ju doy war danuuma sa première défaite sa wal bu école balagay mo lako tek boy bu rewangi nonou boy bobu non il est pas sérieux ce gosse xolal combat bi muju arène nationale ba digënté bu soukhissaf ñu bëri combat bu metti soukhissaf joggé ci défaite ñew ni buma tanu mom mu ñew pour daan ñu bëri combat bu metti au terme ñu jox ko victoire mu mer manéko boy yow da nga yebaté mu né mëno zé xolal gaay joggé bo walu ñew bo fi di ma supporter dama woron bëré daan
ndeysane xol nimu amé victoire bi moko neexul pour te dire que né mom gagneur la mais ñun nak suñu combat no lay démé non c'est un gagneur sa wala bu école ribalagé budul dara ñun ay wala ñun buguñu ay yoy ñu ay defat ak affaire non té ñun gis na suñu béré gaay mobilisation dañuy def jugé walo xam nga walo dafa sori dañuy def mobilisation def ay car ñew fananal la loolu ma gaay fiñ jogé walo ñew ba fi dama waron béré daan gis nga no la fay démé mais aussi kim doon beurel aussi dafa ñew mayewul dara waaw non la lam non la lam non la entraîner mu entraîner wa da nga outil kok yow defal la war quoi yow defal lo xamni yow après kennu ni accam def nako amna ndam mais neena nimu amé ndam moko neexul mais yow so wala bok walo ce premier combat wala bok mbapat geedja way pekin walo ce premier combat mbapat yakal suma premier combat mbapat suma djumul mak makane dile ndax lolou yag na de tamboy cheté de mo xol kon yow da nga téla mbap dama téla mbap dama don djogé fi et puis sama yaay xam buugul won ma béré sama yaay buugul won ma béré ndax té fi ni Dakar ak sun kër nu melone bo may jang ragal doranté yi ragal lan sama bébé bi duma ko baye mu beur yépp dañuy ñëw sun kër to xam tan ñum té tan écrit walu da na ko sun kër la won xam mbeur yeb dañ legui bu ko defé bekul teje sama yaay dafa ma yobbu walo pour rien que pour ma baña doon beur nga dem fofu tamit di beur legui ma dem fofu far yalla fofu la ma lafu ci fek wala man fala dem fek lafu ji mais combat sogi fofu yakana kan combat fofu mag li tior combat li tior soxlo won li tior bu mban num dem c'est parce que man dama beuré ak tête de film écrit bam nek ma dan ko momu beuré ak sama tête de film fofu non wala mu dan ko mu nekkon combat bu beuri ciow mu nek wala ñaari poulain mu nek mbeur bo xamni dafa sop mbeur bu lecc la dañu pirip xam dafa gaaw ma daw diko japp mu daw filé ma da woor ma nomba ñepp ni lamb jeex na ma té loxo fi ni dor ko prise ñepp tué sen gemé da la woor ndomba ma daw filé da woor ma nomba fété ma ginaaw ma té loxo bi daw dor ko prise mbot ko deuxième pied manam mu jogé ci ginaaw rouler na deux fois ma tok comme khandal ni lamb ji ñepp tacce ngeme dan ko jël bu reuy sama combat mak Adama Sey fofu nonu moma man musuma beuy ko xamni man moma mo mako op doole musuma beuy ko xamni man mako op doole combat nga dan jël moy combat tay nga dé merci combat la ilah sa xana da nga dof mu beuré walay soko ala démé xamna catégorie bi musul dan li tior musul dan ma nga jëk dan Adama Sey musul dan man mako jëk dan tégal ñaata bi ma tégalé comme il moko tégalé na 10 combat d'affilé sa wala mo ñew kep sa wal bok mom ñaara défet nga am fofu amna fa ben défet la fa am sa wal ben défet ak ben combat bo xamni dan nak danu dafa yoy non lérul man ko béré sa walu dal kessé mo la fa dan jël bu lér mo fa dan jël bu lér geejeway fi kuma mak bébé bu nek pikine xaw gatt ni tukina saxina yag beure na combat bu metti combat bu ya amma bi beure ak cité moy bi deuk keur mbay fall bi may wax beure nak cité bébé amma non moko pikine la deuk xawma suma djoum ki dekon bébé amma dal bi dekon pikine fi mo cheikh wala ñoo mujjé beure fi terrain ki bi terrain basket bi fi amadou bari wala la jogé après dem fofu lañ béré ñu bëré combat bo xamni ñëpp doyal ndax combat bu neex wala si ñu dem biir mané ki mënuma daan mané xaar ma foyé ko far yalla mu daan ma da ngay naaw damay dem dam lool moy problème bi yow la moy sa problème mo wax la ko tay nga xam ko wala bok moko Sénégal gëp xam nga la moy sa problème yow bo jëlé combat ñëpp né tay nga dé da nga nan gaay liñ ma xébé dina lañ ko won jour ji manam da ngay vigilant da ngay antenne lu metti lo tek sa bop xep lan di mbeur bo xamne manam xawma jikoy wala bi la xawma deret wala bi xawma mais bëggo kula xep bëggo kula yeb bo jëlé combat ñep ne op wajé la mëna
do am dara bo déggé lolu dalay xaptal lo liggé yon xép ko jour ji bo jakalox adversaire foko meuna jaar ba dan ko dang koy def dan ko mais li ngay bañ mo jël combat gaay né way ki ya ko mën way ki dang koy feul jall way yow bo démé xép nit ki bam am ci ouverture japp ko exploiter dan bala ngay comprendre rek da nga danu bokku na ci ce combat yi nga béré arène sax lolu da ci jouer combat bi nga jël gaay né nga dé bol bol bi nga jël oh nga ka leul da ko am dara jour ji nga dem ni ci avec la manière combat bi nga jël gaay né ay favori nga dem danu kala non non moy est-ce que il est pas temps tamit nga gëna xolaat sa bop ci côté bop ko jël ñu né ya ko mën ni ngoy préparer ak ko djel ñu ne mo la mën nga tek ko ci ben manam nga classer ko fenn buñ ne la ya mën waji ligéyal ba dé buñ ne la waji la mën mom lolu ngay bañ nga djel combat ñep ne tay nga dé lolu ngay bañ mais bo djelé combat ñep ne ya mën waji est ce do xaar ba daan ko ni ki mako mën waaw li da nga wax sam problème man mom bu né tay mu dé man lay gëna mëna sawar tank waxna la ko sama combat man bëreewuma ñu ma bëre ak ño xamni man ma leen ëpp musuma bëre ko xamni musuma nek favori wala bok luma ko nek bëriwul musuma bëre ak amit ko xamni man ma ko ëpp dañuy tolo wala yow nga ëpp ma te nga ëpp ma man momay gënal ndax ci la koy gëna mëna téggé ci yoon wala ko bëgg té sa bop lay dama naan tay lay jommal nit ñi tay lay créer surprise tay la ma nit ñi di xam ce premier combat arène yang ko bëre au stade Ibrahima Mardi ma nga bëre ici ñako numéro 2 man ko bëré grand jour bobu bo yëmbël ki xéru ngor 2 journée petite production mo ngi tebal petite production nga bëré ak ki di ñaxum numéro 2 jour ji bi nga accé kula xol ñaxum da nan oh boy bi tay mu dé du am dara n'est-ce pas nga jël combat bi au sérieux djel ko au sérieux ba ben instant est ce que xamane sa way def morom ben instant dama gane manako nam mune ma yamal ci photo ay fatte ko lolou non surtout lolou nonou rom na la est ce que waxuma loxo yow bay dama ne gane manako nam mune ma yamal ci photo xola après lamb ji mang kay wax ki ni nan ko xola zé tassante nan ci lamb ji nak maniko xola zé yamal ci photo yamul nga am no boy ba ligé yow suma rak nga man la zé yamul ci photo lolou la ma ya ngi may wo mais bobu ma ngi continuer quoi bobu jël nga lamb ji tellement au sérieux xolal détail bu gëna ndaw bëggo ko bayyi merci beaucoup bëggo bayyi dara mu lay xañ man croiser nañu japp nga ni peut-être est-ce que boy bé du boyam wala est-ce que quelque chose comme ça nga ne ma gagne man la nam nga ne ma yamul ci photo affaire bi xawma def ay ré parce que jëm ci di après lamb ji ki mën mo xam mom ci bir lamb ji après lamb ji la mëna wax ak mom boy aucun sens amone ben sens pour guen ci ndiaxum déjà ce premier combat la won ndiaxum beure na beure wat dan na sama kanam menti reprise adversif lé guen sen digenté pourquoi cedo ko tier bi ki mom upp expérience mom ma ñëk beure arène lutax cedo ko tier bi xawa daw gauche droite reculer genre lutax wa comme limu wax rek xamu ñun dañu dégg ño xam dañu xaw ñu aw gëm su bop quoi ñun pour man lu nekk sama kanam bu ab bi né par yaw jamu jeexna quoi dag ma fay jele wala mon ma jele la fa dag ma fay jele te duma sa xaar sax man dama nan man dama la fi jele da nga dox ci kaw waji dama dox ci kaw waaw mais xama rek mo dag ma boy bu meune xam nga rek ñi setan ño xamul lu waral lolu échanger ko taxaw jakar bo do bi tourante kankan c'est parce que dima la wax pour man nit bo xasse djel avance arbit na par amutul fofu ay sim ay arrière pensée arbit ne par mom jamu jiana deugal sa bop rek ni nga dugal ko ku kandi yow li nga liggé ndax combat dama ci liggé dé dama ci liggé ba photo présentation bi suma xolé nga xamné liggé merci beaucoup dugal ko kang mu wacc way pirip lañ def arbit de génni sun digënté ñu lewto xamna mu xawma xép nak ndax té mo nékkon favori xép na ma et puis bo xolé sun corpulence mu upp na ma mais upp mo doolé man xamna ni tay ji buñu jappanté won ci lay gëna am surprise mo upp yaram mo mu uppone yaram upp mo volume
mais lerno mo ne ko mo doole ñu ni prix mu wax mo bëgguma wax ma lateral mu top ma ma lateral mu top mo ne ko kañ jixat ma yeku goor duat pam pam premier murit essek deful attention mom tamit mom japp non tamit xam mom dama fi jëlé mom tamit ma rek parce que ben défaite la amone défaite bu bébé jeen moko daan avant muy bëre ak yow menum bébé jeen moko mësa daan ko ma ci dess ay victoire la taxawon kon yow daf la waron faxas jall té mom lolu indi won ma latéral wañi distance mu tok mom door ko mu daan kang la def mu teud ni duul ko top 5 pendant presque 1 an woy ngaw tiye méchant nak wax deug yalla yow ci n'est pas généreux de yow santi wodé moy lima la wax rek amo yermane dé dougal ku kang moy lima la wax rek xam nga tay lamb dafa metti bo préparé ak say mbok fuñuy dugg fa té surtout man suma amé combat wallahi mafia bi gisou ñi bay ñom bébé tonnerre xam nga sal ngaay gi né sama doom yaay sal ngaari bourguelé wa gisou masko fi jaane aba xam nga ñom maam baax mafia bi yépp suma limé damay joom combat taxawé bu combat bi taxawé gunaas kën dootul am jaam motax ñun bu ñëwé dañoo wara woné fulla ak fayla yow bu gaay yëngalé ci kaw rek yow sa mission moy nga matal ko ci suuf moy na dem indi ndam di jox leen ko te bu yag sax la mu ci jeex après ta victoire bima génné photo yi ñëw fi bu ne ma ngi jéggalu manako boy man lijeenté wu mala dé man xamna ni combat bi ci bopam ndeysane combat da fay tollu mbeur da fay tollu gis nga des fois bo démé estade ni nga téen xol ci kaw gis gaay supporter yi baye détail bu ndaw bu lay xagn sa lamb dang koy bañ do gis lulul béré daan bégal supporter yi fans yi soppé yow nga béré daan rek libéré len après lamb ji fi lañu ëluk ay photo mu ne ma ngi jéggalu manako yow sa mënd jaay nga yow on est ensemble mais nak nga signé une victoire claire et net hein limpide li gaay nan yelu amul ben wéranté parce que dormu daanu wax deug yalla fofu wéranté amu fa nga jogé fa togat 1 an bëréw waaw ñu tok 1 an 17 adversaires xam nga lamb dafa bëri ay nanté dafa bëri ay tapette kun dem séti nako avance bi mënu no bu tétané lamb ji non xolé combat bi non xaar kan moy sa ndiaxay ñu neul ko top 5 ko dur ngwaaji mu dal nga ni non dafal dank xaar mu wëri ma tok 1 an yo xamni bëréwuma tok xam di entraîner rek te xamni bës du ñak en plus corona bi ñew gën ko yok corona bi ñew première vague deuxième vague xam bo bu yop bayiwuñ ñuy entraîner di entraîner ba bon me contacté wat pour lamb ko set ñing may wo xam la mu ci passé xamna bay mu ñëkk lu ci dug xamna yaangi ñëw mais fu nga ñëw mais bay mu jitt lu ci bañ ma wowe wo ñu mo won pour tekshok dañ ma won pour george bus bu bada jone man mi deg na combat sadji khay george bus ba def ko soleil ba def ko fep degul na xam combat bobu boy set mo daxone George Bush 8 combats 8 victoires 8 victoires Sadji Khay 1 combat ben victoire waaw une seule victoire ki tolo ci 8 victoires man mom tel que je te connais man xamna ne buñ la waxone ki 10 combats am 10 victoires yow ragalo lol man tel que je te connais motax bañ leen combat bi ni dang ko jël ma jël ko peut-être du yakh combat peut-être ay région bopam la dem na ba ci bir ba combat bi dess yagoutul matul tout sax 1 mois muni peut-être à combat bi arrangé tout peut-être mo xam ay raison mu déloko ñu contacté mo nama non George Bush légui béré tout légui yow yay xol soit ñu génné la ci journée soit ñu sétal la at benen adversaire man lé dem len sét at benen adversaire tax bobu ñu ngi liggé tax ay ndaw lañ la mo suñu métier dañu bayilu bëri pour nek ci lamb kon buñu gisé combat dañu dem bëré ji et mom bu taxawone George Bush moy largement favori te yow lolou mo la gënal mom doon gënal mais bi sa digënté tek shock gum taxawé yow ya nékkone fa ma nékkone favori ma nékkone favori tek shock dafa joggé ci défaite digëntém ak bébé guuy gi gëdj way fi la joggé bébé guuy gi mo kep yelwanam momit digëntém ak ndjay jeen mo taxawone amadja moko taxawalon combat bi yaaxu mu tok 1 an bëréwul
ben instant wonañ ma staff am ñoma wo alors suñu digënté sa ndaxay ma lan ye rakkat la baxul boy bobu day japp gaay journi wacc ñina ma neexonañ ma len wa neexo gene mais danger la dé sa ndaxay ko ekir wa la ñina ma wa ma len danger la ma graw lañ ko jé man bobu ma ngi ragal pour sama boy ñu dëkk ma tek chok ñu dëkk malika buma sañu am lu yomb lu xawa astaghfirullah lu yomb amul lu xawa tané parce que waji je le connais c'est un gars méchant mom baxul mom day japp gaay journi kepp non da lañ ko waxe ñu ne mo no grawul bay ñu jël rek sigam tok ñu un an bëré wuñ man lañ ya aucun problème de toute façon neexo ngeen mais ké mom ay mbiram yombul jël combat bi tété largement favori yow ya nekkon largement favori jour J waaw comme li wala wax rek jour bobu lamu ji xam nga ñew préparer nañ ko nak ndax té vraiment bama ñëwé kuma xol xamni bo mu xolé xol tek sok sax da ngay xamni man ma ko gëna paré paré na nak tax champion la mbeur la paré na mbeur sok di espoir da mbeur la champion la et puis danama djël bu extraordinaire djël bu re djël bu rafet djël bu djël mako commenter dama yoxu diko ñaanal yalla nako yalla yalla nako ndamna wu jik yalla nako yalla nako yalla nako jik yalla nako jik wa et puis non lolou lañ am ñun ay adversaire lañ mais duñ ay ennemi ah ouais adversaire lañ ndam li gënul sénégal yalla nako ndam li jik wa ñu arbitre na par xam rek et puis man sétane na ay combat amna ci combat yu ma sétane tek sok xex mané tay j'ai affaire avec ko xamni tay day xex mané comme que xex kat la man duma gëna nek xex kat man loolu la gëna bëgg man kuy xex la gëna mëna bëgge mom la bëgg mané tay lamb ji de mom combat sul tank la doorunte ba kenn teud ko japp nga ni ki nga amal affaire c'est un bagarreur lan mo la trompé wa ñu ma wo abina par ma wo ko ci xex ma wo ko ci xex prr do attaque ko dur ko ay coup tang kang kang mu arrière daw songuma mu rejeté ko dur gi epir gi romb ma taxaw ñu leto wa tout ma xaar ko ñewut ma ciokas ko ñewut ma attaquer wat ko ñu dorante teuf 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 essence de coup ñu essence de coup teuf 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 mu daw mu dawat songuma ma bolé koko avant bobu ma bol ñu ma bolé koko ñu taxaw